yaa ma ne ko tontu lu xew bàyyi jaam dangaa feebar mu ne ma non feebaruma dara jotu ba ma ne ko waa d'accord ma tëdd nag moo xam sama tontu mënuma am xel lu ñaaw si loolu ma tëdd léegi mu ñëw tëdd sama côté ñu teg si ay 30 minutes après mu commencé di ma làmbatu di ma làmb ma ne ko tontu looy def nii mu naa ma non noppi rek bul wax bu mu commencé di ma làmbatu jékki-jékki rek yéeg sama kaw ma commencé di yuuxu ne ko ba ma bàyyi ngir yàlla bàyyi ma mu naa ma non bul wax kenn rek lii quelque temps la rek après ma bàyyi la mu yuux ba sonn mu jël ma simi sama kilote commencé may dem ba commencé fatt bu mu paree lu muy def mu jug dem yoon ba pare mu ne ma bu ko wax kenn boo ko waxee kenn rek dinaa la rey ma ne ko d'accord ma noppi mu dem tëddi ma tëdd ma yeew suba si sama yaram bi yëpp di metti maa ngi doon am âge boobu 16 ans léegi bi ma yeewa si ëllëg si ma gis ko ma yeewu sangu ba set dem école jàngi mais mënuma woon concentré wu si cours gi sama xarit ñu may laaj lu xew sa kanam bi daa neewee man leen dara xam naa damaa feebar rek si bi ma ñibbisee tamit ma fekkaat foofu liggéeyu woon defar kër gi ba togg añ ba pare ma nekk sama néeg ngoon maa di nelaw mu ñëw fekkaat ma foofu noonu sàquwaat ma benn jour sama maam ñëw seet si ñu mu gis ma ni ma mel mu ne ma lu xew ma ne ko dara xew mu ne ma yaa ngi si jàmm ma ne ko waa ma xool sama tonton def ma signe ne ma noppil ma noppi ñu siy teg ay mois chaque jour mu ne sama kaw ba ma jël si ëmb am si doom bu jigéen sama doom bu jigéen léegi màgg na léegi mu am 4 ans et demi du sama doom bi ma ëmbee ñëppal ma doon laaj kam moo papay xale bi ma ne xaw ma kam mooy baayu xale bi parce que sama tontu daf ma ne carrément bu ko waxee ma ne waa d'accord ñu may laaj sama maam laaj ma ba soon ma ne ko xaw ma kuy bàyyi xale bi sama maam bàyyi mu sedd génnatuma dematuma fenn sama xarit yi dama leen wax carrément bu ñu ñëwati sama gaal bu ma seeti couper les ponts monde bi yëpp mais un jour sama benn xarit moo ñu woon foofu di ma seesi juste mu tombé si action bi sama toos ne ma waxal ak moom bu mu wax ma ne ko waaye naa wax ak moom ma wax ak sama xarit bi ne ma lii mënoo koo gérer yow kese il faut nga wax ko sa maam parce que sa maam rek moo si mën a génn ma ne ko non parce que su ma ko waxee sama toos neen daf may rey te en plus xale bi ma yor moo ma forcé di ma forcé ba ma wax ko sama maam ci laa ko waxee sama maam woo famille bi wax